Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقلبك على سادات أمواتي تبكي العرادي عليهم كالسماوات mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati kàddu yoo xamante ni kàddu yu njaal la jëmale ko ci umma islam bépp muy kii nga xam ne moo fi bàyyikoo di maam Cheikh Mbaye di xalifab Sëriñ Sam Mbaye moom mi nga xam ne moo fi bàyyikoo ñu ngi yëkkati kàddu yu njaal di ko jaale umma islam bépp waaye di ko jaale xalifab maam Cheikh Mbaye ak mboolem njabootuk maam si Ahmadou Kabir Mbaye gépp di ko jaale tamit njabootuk Sëriñ Sam di ko teg ci loxol Sëriñ Ibrahima Mbaye mi nga xam ne rakkam la di ko teg ci mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Sam ñuy jaal doomi Sëriñ Sam ji nga xam ne moo fi bàyyikoo di maam Cheikh Mbaye nuru woon Sëriñ Sam ci xalxan waxul xan nuru woon ko ci bind waaye nuru woon ko ci jikko nekkoon ab xalifaam nag bi fi Sëriñ Sam jógee ba léegi mu uuf njaboot gi tey jii nag la fi bàyyikoo ngir fekki waajuram wa ak maamam ja muy maam Cheikh Mbaye ak waajuram di Sëriñ Sam Mbaye rahimahullahu kaana ka samsi li dunya wa kal afiyati li naasi moom mi nag témoignage yu gàtt la ñuy def ci moom yu gàtt ku jàmbure woon la ba mel ni ku xamul dara ku noppi woon la ba mel ni ku xamul dara waaye ku mënoon a xalaat la lu itteel jullit yi ak luy jariñ jullit yi ku amoon ak woyof la woyof lu woon lool ci digganteem ak boroomam waaye digganteem ak jaami yàlla yi waaye ku mënoon a jokk ak mbokk la waaye ku mënoon a jokk ko lëre mboolem fu soppeeb Sëriñ Sam Mbaye nekk ñu ngi la koy jaale te xam ne daanaka fu soppeeb Sëriñ Sam Mbaye nekk ak lu mu sori lu mu ruqe teg na fa tànkam ànd fa ak njaboot ga ngir jokk ko lëre googu doonoon koo xamante ni tamit ku yaatu woon la waaye ku woyofoon la gis ngeen bërki démb rek bi njabootuk Sëriñ Fallilu demee Louga ca ña teewe woon ca jataay ba ca la bokkoon te ku nekk xam na li Sëriñ Tuubaa demee woon ak maam Cheikh Mbaye waaye ku nekk xam na ni Sëriñ Fallu Mbàkke demee woon ak maam Cheikh Mbaye waaye ku nekk xam na tamit ni mu demee woon ak kii nga xam ne moo di Sëriñ Sam Mbaye moo Sëriñ Sam Mbaye kon tey bu fi bàyyikoo bàngaas bu rëy fàq na doomi boroom xam-xam dem na doomi wàlliwu dem na doomi yaaram dem na doomi sang dem na ku mënoon a jokk mbokk waaye ku sàmmoon kóllëre waaye ku warmaaloon waajuram bi di Sëriñ Sam Mbaye mësta yëkkati benn wala mu feeñal dara ci li mu xam te moo ne ku jàng ba ne ar la ku yaru ba ne nër la daanaka yar bi nga daan xam ci moom waaye njàng sax lu néew a néew ngay xam ne jàng na te moo ne de ku nekk xam na ne doomi Sëriñ Sam ku nekk war naa laajte lu bari ci moom ba mu des jàng na ndax Sëriñ Sam moom jàpp naa ne xam-xamam moo doon dundam xam-xam moom la daan wettili ko xam-xam moom la daan xalaat xam-xam moom la daan kii tey nag dem na waaye ma ngay fekki waajuram ya di fekki maamam ji nga xam ne am na woykat bu siiw bu ko waxoon ne ko ku bëgg a gis ko amee may gu biiru te mën a defar mooy gu biiru siyaare jël Muhammadul Saxir moo doon tey Muhammadul Kabir yàlla na taseeg maamam jooju ca barsàqil Muhammadiya waaye nag yàlla na taseeg waajuram wi nga xam ne nag moom dafa mel ni ab jant la woon ci nit ñi dafa mel ni jant ni mu doon taxawee ci nit ñi noonu la meloon dafa mel ni ab làmp ni mu doon niitale jullit yi noonu la Sëriñ Sam Mbaye meloon kon ñu ngi koy jaale mboolem njabootuk Sëriñ Sam gi doonoon ni tamit ku gàtt aw làmmiñ waaye ku gàttoon ab tànkam néew na lool nga gis ko waaye nag ku mënoon a dox mbokk la ku mënoon a rafetal lay tamit waaye ku jàmbure woon la ba nga defe ni daa xamul fekk na dafa sàmm ay cëram sàmm aw làmmiñam ba daawut wax lu bare kon ñu ngi koy jaale ñëpp ku ñeme woon dëgg lay tamit te daan ci dox bu ngeen xamut kii mooy mag yi kii nga xam ne moo di Sëriñ Ibrahima Mbaye
ma nga xam ne moom la Ahmadou Ba demoon te mu jëloon discours boo xamante ni discours bu tasaaroo ci àdduna bi la boo xamante ni la ko tasaare du lu dul dara lu dul kàddug yàlla ga nga xam ne moom la doon tasaare ak doon ko yëkkati moo tasaare woon discours ba. kii nag moo doon magam doonoon xalifa Serigne Sam Mbaye yal na ko yàlla tàbbal àjjanay firdawsi yàlla na ko yàlla jéggal ay bàkkaaram yal na yàlla yaatal bàmmeelam yàlla na yàlla ubbi xéewal goo xamante ni da koy taseel foofa ca barsaqil muhammadiya waaye yàlla na bàyyi barkeb Serigne Sam bi ak xam-xam ba ak lépp loo xamante ni Serigne Sam daana ci dimbali ko di ci dimbali jullit yi yàlla na fi ko yàlla bàyyi ci njaboot gi nga xam ne ñoo fi des. moo tax ñu ngi koy jaale ñëpp di ko jaale njabootu maam Cheikh gi di ko jaale Serigne Ibrahima Mbaye mi di ñaan yàlla na ko yàlla xëpp barke bi te yaatal ko di ko siyaare mboolem njabootu Serigne Sam ñu jigéen ñi ñëpp. ñu ngi taxaw fii di ñaan daal li nga xam ne jullit mënal na ko moromam te mën koo seere ci mbokkam jullitam mooy lii la. man ànd nañ fii ñëw na sama kër ba tàyyi wax dëgg yàlla ñëw na sama kër ba tàyyi ànd nañ dem ci yendu kër sëñ Moustapha Saliou sëñ Moussa fonk ko lool dindi fa parfum yu bare bari jox ko te loolu lépp la mu fa doon def mooy jokkoon diggante sëñ Sam ak sëñ Moustapha Saliou yooya yal na ko yàlla tey wanaleeg waajuram wa jàpp naa bu gisee ak moom durus ndax sàmm na waggar na wattu na ba ni mu fi jógee kon yal na taseeg Serigne Sam ci bàmmeel yal na taseeg maamam ju baax ji Serigne Ahmadou Sakhir ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor